Salaamaaleykum. Maaleykum salaam. maa ngi jégalu de. Quand même, tu as vu l'heure? Je patiente, ça fait. Ouais, mais ça fait 30 minutes que maa ngi xaar. yow dañ doon reer suñu kër mënu ma woon fa bàyyi reer bi di génn. Ouais, mais tu sais, il y a tellement de dossiers yoo xam ne dama lay war a jëli ñu ngi may xaar actuellement parce que il faut que dossier yi mat. Parce que xam nga ni ci guddi gi laa ko mën a def parce que le lendemain il faut que je me réveille à 7 heures du matin pour mën a yóbbu dossier yi ah. dëgg la kay waaye comme ni ma la ko waxee woon sànq téléphone. 1,8 million rek laa jot a dajale. Ah non. man du ma liggéey 1,8 million man 2 millions laay liggéey parce que yoon bu leer kayit yu leer man ñi ma yóbbu foofu ëpp nañu 100 boo bëggee laajteel xale yëpp j'ai plus de 100 personnes yóbbu naa leen France si ni ça n'a jamais été un problème consul bi suma xarit la aw ma benn problème boobu man 2 millions la 2 millions moom kayit yu wóor nga am sa visa tukk ci jàmm waaw loolu yëpp wax nañ ma ko ci yow sa wóor ak yëpp wante gis nga 1,8 million yi bala ma koo am jaay naa samay or teggi ay nat lépp sax boole ci def naa lépp pour dajale lii 1,8 million yi bu may egg di la jox la ci des incha allah danga may jàppale rek. soxna si 2 millions laay liggéey da nga fi andiwaale xaalis bi nii. waaw xaalis baa ngi nii. d'accord mais nag déglu yow rek laa koy defal exceptionnellement yow laa koy defal boo ma boole keneen ku mënti ñëw it man 2 millions. billaay xam naa loolu danga may jàppale rek. D'accord. Voilà. Parce que man 2 millions laay liggéey parce que xam nga kayit yi léegi dafa métti y a trop de problèmes te man comme on dit circuit bu wóor bi laa yor. D'accord andi nga kayit yi. waaw mi ngi ci enveloppe bi. def nga ci sa photocopie passeport. waaw kayit yëpp benn manqué wul. def naa ci lépp du may bëgg di jaabante de. def naa ci lépp. yëpp mat na. kon marché conclu. waa léegi ñaata jours lay jël. non ça c'est vite fait maxi une semaine. une semaine yaa ngi digg Paris mën nañu wax lundi à partir de lundi tu vas te balader sur les champs. def Arc de Triomphe ah oui Arc de Triomphe et puis xam nga période bii sax gars yu bëri Paris ça bouge. moom kay ça bouge. ah oui yow daal leen laa lay conseiller gànnaaw yor sa téléphone di snap di selfie di dugal ci Facebook. say xarit kontaan. Tafa yàlla lay fay de man de billaay xaw ma sax yàlla bu ma boole ak yow. mais c'est normal tu sais c'est mon boulot man tey dama leen yéen ñëpp ngeen dem tu sais la France man damay xëy presque du ma toog 2 jours fii Sénégal bu ma fi ñëwee c'est juste pour vous pour kayiti la jàppale leen ngeen dem donc man comme ni ma la ko waxee rek je suis un homme de parole quand je dis oui et que je donne ma parole j'y vais jusqu'au bout. kontaan naa Tafa jërëjëf waay. amul benn problème. waa kay dinaa la déglu kon. allez inchallah à bientôt. merci beaucoup. Xadi Alaaji lan la wuti libi ay Xadi yoonu libi bi till yaa ngi ci segg yaa ngi ci ak jësi yaa ngi ci. dëgg nga wax sama Xadi élage mag la dañ leen di jaay jaam Xadi. wax nañu ba sonn. Xadi Alaaji mooy sama caat ma tudde ko sama papa Alaaji Allô, El Hadj ñu ngi si mbedd mi ñoo bokk Fanta bu ma si. Tegal ko siis gaaw dara boy bi dogaade. Waaw yaa am boy bi noko. Aliou ma leen jàppee xam naa leen maa ñëw léegi seen kër ay yow jugal demal yóbbu añ bi nga nekk fii di xeex jugal waaye ñu dem. Ñu dem jugal. Lan la. Day métti. da nga soof yow nii nga ne yóbbul añ bi rek nga nekk fii di xeex ba gaaw. te yéegal soof yow.
lu ko dal lu xew ba nga koy foofu. da doon xeex ba gaañu si tànk. ah yow yaa nga dëgër bopp chaque jour maa lay gis ngay xeex di xuloo munoo bàyyi lu ngay def li sa problème. moom saak ma fa. noppi laaloo da nga dëgër bopp yaa ngi xoole ba sa tànk di métti ma xool yaa ngi xoole ba foxoj ah chaque jour nga nekk fii di indi nit di problème ay Malick xoolal ma atelier bi te nga teel ma boolu aññi maa ngi yóbbu ki dispensaire maa ngi ñëw asa ñu dem ba nga maytu rek nañu ko ñaanal dara du ko jot El Hadj nañu dara bu ko dal si yoon. bon mais El Hadj dem na mais lan laa ci mën grand waaye nee na yoonu désert bi lay jëm dara du ko quoi arrivé ci yoon. El Hadj dem na il est parti. con bi mu doon xamul sax après la ñuy yóbbee sama yaay jóge ci feebar xool li mu ko indi laat waaye El Hadj mag la nag yaay daa uti ji rek bu amee dina ñëw. xalal mooy sama jaar wax dem naa na lu ci ne. gaynde ya dem na ci tëll ya. li ngay wax yëpp c'est vrai mais bul am réaction bi waaye sama doom. baaxul pour sa santé. El Hadj mag la nag. mais lan laa ci mën waaye fan la jaar fan la mën a jaar feneen fu du ci désert bi papa laa ko tudde. ah con bi mu doon nee na libi lay jaar Alaaji. Alaaji yàq àddunaam ba pare bu non mais grand su ma ko mënoon téye non mais su ma ko mënoon téye dinaa ko def sama doom. def naa lu ma mën Jérémie terre ciel con bi mu doon dem rek la gis xanaa boo dem nga mën a jaar ci yoon bu baax. salaamaaleykum. El Hadj. El Hadj ñëw nga. mais lan la lu xew. mais da nga jooy. papa kii yow la. man la kay. Alaaji yow la. mais lu xew. ay papa. mais wuy ma yaa est-ce que xam nga yow yaa tax ma ñëw yaa xalaat moo tax ma ñëw am na ñoo xam ne dañu doon jooy. non dinaa la noq nga xam. ci dafa con waaye. bàyyi jàmbur bàyyi jàmbur. Alaaji. c'est pas vrai. ay Alaaji. alhamdulilahi rabbil alamin. yàlla jërëjëf. yàlla jërëjëf maa ngi dolli sant ci lu ma la doon sant. bi nga ma delloo si sama Alaaji mii. sama caat sama tudde ko sama papa. Allah jaaraama. Allah jaaraama. waaw yaay léegi xam nga lan laa laajte man. mais waaw waay yëpp dema. allahu akbar. allahu akbar. Alaaji. waaw léegi ma xam ne laa laaj. ah. an sama bourse yow. kenn joxalu bourse. Maroc la. 1 an rek tu es opérationnel. su la neexee sa nga voyager demain matin rek. waaw dem. con na. yaay nag toog naa benn instant boo xam ne xalaat naa la. tey con la moo leen gën a nekk nit ñi.